أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين سدد لساني nawir janaani safi amaani wasi baraay mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu noo ngi leen di siyaara noo ngi leen di balaa di leen baal di ñaan buur bi subhanahu wa taala mu boole nu jéggal te defal nu tawfeex ci barkeb Sëriñ Tuuba muy am mbégte bu baax a baax ci jàkkaarloo ngeen boole di àddu ngeen di teewlu seen site bi di Daara J TV Mboro ñuy nuyu mbooleem ku ñu ciy seetaan waaye di jaajëfal bu baax a baax mbooleem techniciens yi nga xam ni ñoo nekk ci ginnaaw caméra yi ba tax liggéey bi di jàpp ni ngeen di ko mën di gis mu ngi tuddee Ousseynou ak Khadim day mel ni mën na noo yóbbaale mbokk yi ci des yëpp kon bu ko defee day mel nga xam naa ci sàmmonte waxtu yi ak tënk rek ku nekk xam na ni ñu ngi ci weeru koor suñu borom subhanahu wa taala mii nu defaloon tawfeex ba nu dugg ci ak jàmm ñu ngi doon lay sant mu ni gën di sàmm di nu gën a defal tawfeex ba ñu ngi ci mujj bi buñ tuddee mujj weeru koor nag dina am lu xeli daj loo xam ni lu mënul ñàkk la ci jullit yi bu ne lu mënul ñàkk la loolu xel dina daj ci ana loolu mooy lan te loolu ci leen bëgg a jëmale sunu waxtaan ngir laa bi leen tëj xam la ci bu baax a baax ñi nga xam ne xamuñ ko woon waaye fàttaliwaat ko ñi nga xam ne itam fekkoon nan ko te loolu mooy muurum koor wala sax ñu ni muddum koor buñ doon laaj nag moom muddum koor moom ñu wax lan la ci lislaam lan la ci lislaam wala sax ñu laaj muddum koor jan njariñ moo ci nekk jan njariñ moo ci nekk wala sax nga laaj kañ lañ koy génne wala kañ moo ko war a génne wala sax bu ñu ko génnee ba noppi kan lañ koy jox wala ci lan lañ koy génne bokk ñu ñëw ci tomb bu njëkk bi mooy murum koor lan la ci lislaam tontu bu yomb la mooy farata la ci lislaam moom murum koor lu tax xaar rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yenn saa sallam toxale nañ ci moom ci lu leer nañ cay waxam mu wax ni murum koor farata la yaakaar naa hadiis yu bari ñëw nañ ci moo tax ñu ni farata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakaatul fitr donte ci borom xam-xam yi ci firinu baatu farata bi ñëw nañ ci ay yoon ba am ñu ci jàpp woon ni nattale sax waaye hadiis bu mujj bi mu ñëw moom daa leeral nañ ñi ci ni farata la kon li wette war mooy képp kuy woor lépp jullit ñu woor ba toll ci dinañ ñëw ci ki mu war ak ci nan la ko waree waaye li wette war mooy farata la kon la taxawee ci lislaam lan njariñ moo ci nekk li ñu njëkk a wax nag mooy yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp lu mu digal ñu xam ko ak ñu ñàkk koo xam njariñam ci biir waaye bu ñu ñëwoon ci murum koor muy muddum koor am na njariñ lu ñuy fekk ci biir lu leer naa ñi loo xam ne moo ci nekk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni tuhratan lis-saa'imi maanaam day nit ki bu fekkee dafa woor ku nekk xam na ni ci biir koor gi am na ay sew-sew yoo xam ni man na da koy cee def te lu ñu tere lay doon xeeti ko ak lu ko jege loo xam ni mën naa yor wàññi yor koor bi xaw ko andi ak tàq loolu di
xaw a andi ak tax tuuti ci biir yool bi nga yor wala mu koy wàññi yenn sansam nee na boo génnee mburum koor daf lay laabalal lool daf la koy laabalal kon mburum koor day sellal koor gi lu ji manqué woon mu matal ko ba mat sëkk ci xeeti sew-sew yi yi nga xam ni xëy na mën na wàññi yool bi kon loolu njëriñ du rëy la naka noonu itam bu noonu laa njëriñ bi mën na wax ni maanaam ak leele la ak leele bu rëy muy xeewal bu rëy ci miskin yi ndax buñ ko génnee ñoom lañ koy jox moo koy xam na ni weeru koor buñ demee ba mu jeex ñuy bisu koor yi bisu mbégte la ci jullit yëpp dañu wax nag daam bëggul maanaam ci bis boobu am ko ci dul yëpp mbégte bëggul itam maanaam koy ñàkk yi ñuy jóg di wëreelu kon yooyu yëpp bu ci dajee muurum koor mi ni génn muurum koor bi leen ko jox mën naa fambaloon kon loolu njëriñ du rëy la yaakaar naa bu ñu ko toppoon ci lépp rek comme ni ñu ko junjee lu suñu borom digal ñu njëriñam ci di ko sala mën na yaatu waaye buñ ci génnewoon ñaari tomb yooyu ci gën a fës den xam ni njëriñ la ngay mi ngi ci waaye buñ doon leeral moom muurum koom kañ lañ koy génne borom xam-xam yi ñëw nañ ci ñaar wala sax ay ñëwin yu bëri waaye buñ ci jàppoon ñaar yi bu ci nekk mën nañ cee leeral mooy am na ñu wax ni bu weer wi feeñee am ñu ni bu fajar gi njëkk ngay julli ci donte sax am na ñu wax lu jiitu loolu waaye bu ñu jàppoon ci ñaar yooyu li ñuy wax mooy diggante boobu ci génne baax na bu weer wi feeñee boo ko génnee baax na bu fekkee itam bàyyi nga ba fajar boo ko génnee baax na xaajale gi ñu ci def daal mooy tey jii bu fekkoon nit ki dafa juddu njëkk jant bi so kon bu boobaa danga koy génne waale murum koor na maanaam bu fekkoon nag maanaam dangaa tegtalu ci kini bu weeri feeñee rek bu fekkee ne dangaa tegtalu ci kini maanaam suba gi kon bu jant bi soowee ba noppi bu nit ki juddoo kon bu boobaa kini suba gi lañ koy génne ki feeñ jamono daf ci mën a bokk waaye ki nga xamante ni itam dani maanaam timis day doon bu boobaa du ci mën a bokk ndax li nga tool mooy bi muy judd fekk na maanaam mburum koor moom waratul naka noonu itam dañ koy wax ci ab sëy ki nga xam dañ koy fas mu war a war bu fekkee dafa war ci bi ñu jullee timis mu ñëw bu fekkee ci kële ni ci suba gi la bu boobaa day war ci ñu génne wàlle ko bu fekkee nag maa am ci génn ginnaaw takkusaan bu boobaa dootu warate ci noonu xëy na xaajale yooyu ñoo ci am waaye daal bu ñu jëloon ñaar yooyu bu ci nekk heure boo ko ci defee bu weeru xasee feeñ rek bu boobaa day daal di mën a nekk kon waxtu wu ci nekk mën na caa ne kan ci lan lañ koy génne dañu wax ni xeet bu nekk wala jamono ju nekk wala barab bu nekk ña fa ne la gën a not ca la ñuy dundee ca loola lañ koy génne fii nu ne ci Sénégal nag bu ñu doon xool day mel ni ceeb mooy li gën a not ci mooy li ñuy dundee mooy li gën a not ci li ñuy dundee waaye ci nan lay toll foofu nag dina am ab nattale waaye boroom xam-xam yi fi na toll dana wax ni jullit yëpp war na noo mën a def góorgóorlu ba am leen koy natte muy ñeenti mudd lay doon ñeenti mudd mooy saa jëmmi mudd nag day mel ne boo ko waxee nit ñu bëri danaan amut waaye mudd am na boo làkkate ko tuuti ci borom xam-xam rek di nga ko gis li tax nag ñu naan natt ko ci mudd bi moo gën mooy ci ceeb bi ñu koy à peu près léeg-léeg nga dégg ko ne la ñaari kilo nangam kenn la kilo naam cool yi xaw ci bëri jiwee gi mooy man nga natt ci ñaari kilo ak liibar yi ñu wax ni moom ngay génn natt ci ceeb bi ñaari kilo ak liibar ñett ceeb bi ñaari kilo te poids duñ toll léegi nag bu fekkoon maanaam dafa doon jëmmi mudd mi ñu ko war a natt ci ko nag kon bu boobaa jafe-jafe mën na cee bañ a am waaye li doon mooy mudd moom lu am la nattukaay la bu am kon ku ko am ñeentam ngay natt muy benn saa moom la ñuy génne murum koor waaye ki ko amul nga xam ne moom amu ko mën na koo nattale ci ceeb ñaari kilo ak liibar moom lay jël mu génneel ko nit ku nekk waaye ba tey ñu laaj kon loolu leer na foofu ana kan moo ko war a génnee mënoo dee ci loolu ak ci kan ak kan la ko war a génneel kon borom kër bu nekk
moom war naa génne murum koor waaye képp koo xam ne ab dundam moom la war na ko génneel murum koor ci tàqale gi mooy ki nga xam ne yaa ngi koy dundal te masooragul wala bu masooree tamit nekkagul ci yenn liggéey xëy na am nañu ci taawal loolu waaye bu demee ci sarax ji rek mooy yoon bi foofu la ñu mën tënk bu boobaa kooku yow yaa ko war a génneel wala fekk dem na ba say waajur nga xam ne yaa leen yor di leen dundal yow yaa leen koy génneel dañuy wax sax egg nañ ci leeral gi say waajur bu fekkee da ngeen a doon mbooloo yéen njaboot gi bu boobaa ku nekk day joxe ngeen génneel ko bu fekkee féetale nañ ko kenn itam mu génneel ko baax na waaye am laaj boo mën a laaj ñi ki nga xam dafa dem ba mosul ba dëgër ba nga xam ne day tey ji fi mu toll moom moo ko war a génneel boppam benn la ñuy wax bu ko amee daf koy génne bu ko amul wàcc na ko naka noonu itam ci biir génne gi dina am benn tàqale bu ci am yëmut ak asaka ci ni dañ naan la da ngay am benn lim denc ko benn temps bi benn heure bi déedéet dañuy wax ni yow ci sa jëmmi bopp boo amee loo koree ba mu des ca des wa lam des boobu wàcc nga koy génn kon bu fekkee xëy nga am loo mën a déggee léegi sa njaboot mooy li nga xam ne moom ngay koree ci bis bi ba mu àgg la des bu matee lii ñu la wax nga génne ko boo ko matul nag lu mu toll rek nga joxe ko waaye kon loolu mooy li leer xam maa nag dañoo wax ñi mu war ci yow tey ji bu fekkoon da ngaa nekkal sa jarbaat wala ki nga xam ne surga la si wala nga jilif ko mu nekk sa ron ba tey boo ko génne waale bu fekkee mënu ko mën na ne waaye ñi mu war ci yow mooy ñooñu kon daal li wérte wóor bu amutu benn laaj bu ci ñëwaat wala benn tomb ci tënk rek muddum koor mi ngi noonu lu mun la ñàkk la nit ki def ko war a génne ndax farata la ci moom génne gi mu koy génne de laabal ab yoolam ak tuyaabam ak muccalu kooram waaye dina andi maanaam ak bokkoo ak dimbalante bu yaatu ci ñi nga xam ni ñoom la seen loxo jotul seen ginnaaw waaye ci liñ koy génnee mbokk yi ñeenti mudd lay doon ñeenti mudd yi mooy benn saax boo amul nattukaayu mudd nga génne 2 kilo ak liibar boo ko génnee itam dana fexe ba bu weeri feeñee am nañu wax ne mën nga ko génne boobu am ñu ni ci fajar gi waaye ba mu ci mën a doon itam baax na nga génne ko jox ko ni ñi ngi yeeyoo dañuy wax ne itam ci lislaam li ñuy bañ ci ni miskin bi di xëy di wëreelu ndax bu fekkee bisuñ mbëgte la waaye kii wër di am lu mu dundee wala di am lu mu bégale kooka mbégte des na ci moom mën nga ko joxee nag la cay gën mën a toog jëfandikoo ko tey maytandi ko wër bi kon loolu xam naa ci tënk loolu la ne woon faaw ñu ñëw fàttalante ko ci sunu diggante mbokk yi ngir leeral ko ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te jëm koo jëfe ndax farata la ci ñun ñu ngi sant bu baax a baax ci jàppandal gi ngir mën ko jàllale waa Daaraji TV di nuyu ñëpp di leen siyaar di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex nangul ñu suñu koor waaye defal ñu ci barke te gën ñoo dëppaleeg sàmmonteeg dénkaane lislaam yi wasalaamu aleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf alhamdulillahi rabbil alamin